Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification. di yeesal permis bi saa su nekk te mooy tuub di takk ceinture de sécurité mooy taqwa di dox daw ndànk te mooy daw jëm ci ay mooy di xool pneu yi te mooy yéene di entretien moteur bi te mooy xol di xool tabla yi te mooy alquran di xool discontinuer ak ligne continue ak virage ak double virage muy diineem ndax nee na ci kanam tuuti am na checkpoint mooy barrage police boo xam ne ku fa dem yóbbaale fa luñ ko war a bindale contravention bii muy wax moom sawara lay doon la koy fayee ci yal nañu ci Yàlla musal fa inna amaamakum nuqtata taftish lu mu yàgg-yàgg yàlla dana ko taxawal seet ay mbiram taftish mooy alt douane ak alt ñi nekk feneen mooy zul alt police alt gendarmerie boo gisee tabla bi moom buñ la arrêté ak buñ la arrêté wu lépp da ngaa war a taxaw ginnaaw tabla baa nga sampe soo taxawee nag sañ la ne la wàcc leen oto bi yéen ñëpp ñu wàcc ñi ci dugg ñëpp yàlla nañ dem yàlla nañ yor loxoy neen rek ba buñ xoolee seeni poste duñ ca fekk dara su boobaa fee dañuy taxaw ñoom dañoo dugg ci oto bi képp yi dem waaye su fekkee fekk nañ ci biir oto bi luñ wër ta fekk ci oto bu ni mel ñu duggoon ci oto bi te jotewuñu ak waaye gi dara rawoon seen yoon nekku ci moo tax mu doon wax ak ki dawal oto bi kii dawal oto nag mooy nit rek saa bu yàlla xoolee xol bi gis mu xumaag yàlla nañu ci Yàlla musal mu xool digganteem ak taqwa mu xumaag yoon wi ràpp lool mu xool digganteem ak tuub périmé bu yàgg wala oto bi ñu daal wërtal catégorie bi wala ñu laaj ko tableau yi xamutul tableau xamut yoon yi mu jaaroon national wala départemental la nee na su boobaa muxaalafa am na muxaalafa nag bu dee Sénégal wala adduna yomb naa fay lool ku yore 1500 800 la tàmbalee 1500 3000 6000 daanaka yam fa yomb naa fay waaye contravention boo xam ne dañuy bindal ko kayit nangu permis ba gannaaw baaxul fourrière oto ba gannaaw oto bi pneu yi baaxul signal yi baaxul ishaaraat yi mën naa doon ay signal sax wala ay feu rouge waaye li ne ci oto bi moom dara baaxu ci su boobaa bu ñu ko bindalee contravention fa may fayee ji imam bii nee na sawar la yàlla nañu ci Yàlla musal kon xikma baaliga moom la jëfandikoo ci waaraateem woowu sukkandiku ko ca la mu doon liggéeyee. Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification.